ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm nuyu képp koo xam ne yaa ngi toog di déglu li nga xamante ne mooy Pikine Biz waa diaspora bi waa Sénégal waa Afrique ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen gërëm di wax na ñu ngi ñëw ci wàllu làmb lanati la analyse yi nga xam ne moo xew ci làmb lépp fii lay leere ci Pikine Biz di ziar ñi nga xamante ni ñooy amateuru làmb yi nekk fii ci Sénégal nga xamante ni dañuy xaar émission bi nga xam ne chaque lundi lay am lépp loo xam ne xew na ci làmb war ngay am laaj yoo xam ne dangeen koy laaj mu ngeen ñëw ci fii ci Pikine Biz soo ko envoyé fii tontu ñu ci am dañ ko tontuwaat lépp loo xamante ni xew na fi ñu waxtaan ko ak yéen xam nga ne saison bi tëj na waaye làmb tëjul ndax gars yi ñu ngi ci suuf di waxtaane làmb yi ndax xam nga ne combat yi nga xam ne moo waroon am daaw yàlla def combat yi en tout waaye ren lañ koy xaar ci mois d' octobre mois de janvier yooyu yëpp combat yi mag yoo xam ne dañ koy xaar waaye xam nga ne bi loolu amee ba saison bi tëj diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Papa Sow mi ngi sunu kanam waaye diggante Modou Lo ak Lac de Guiers kooku mi ngi sunu nekk combat boo xam ne combat derby la diggante Parcelles ak ki nga xam ne mooy Guédiawaye waaye yan combat moo fi taxaw ñu ne diggante ki nga xamante ni moom mooy Yékini Junior ak Tapha Tine xam nga laale woon nañ ca 2006 kañ lañ laale woon ci saison bi nga xam ne mooy 2006 2007 kalaaf ba nga xam ne moom lañ boole woon ñaar ñooñu yàlla def ki nga xam ne mooy Tapha Tine daanoon ko ñu ne ban combat moo taxaw ñu ne diggante Ama Neex ak ki nga xam ne mooy Boy Bawol diggante Boy Bawol ak ki nga xam ne mooy Ama Neex lébu Bawol la te xam ne ñoo ñaar ñooñu moom làmb kenn mënu leen cee génnee ñun ndax yooyu fa lay yem ñu ne déedéet am na yeneen combat yi taxaw waaye foofu lañ yem xam nga ne diggante ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2 combat bu doy waar combat yërëmtalu laa ko tuddee ndax lu tax ma tuddee ko combat yërëmtalu ndax ñoom ñaar dañuy jóge ci ay tolof tolof kan mooy delluwaat ci la tolof kooku laa yërëm waaye combat yu doy waar mi ngi sunu kanam waaye xam nga ne lutte simple ba tey Sénégal won na ci boppam rawatina équipe nationale CEDEAO bu fi romb Sénégal jël lépp ñu ne ñaata médaille la ñu ne ñu ngi war a am 9 médailles Sénégal jël li nga xam ne mooy 7 médailles loolu mention spéciale ki nga xam ne mooy Ambroise Sarr mi nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy entraîneur équipe nationale di ko félicité capitaine de l'équipe ki nga xam ne mooy Reug-Reug ak équipe bi yëpp ñoom Sélé ak ñoom Cheikh Tidiane Niang ak ñoom Moussa Faye ñoom ñëpp ñu ngi leen di félicité ndax ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñoo jëloon drapeau bi téye ko ba yàlla def demul kon ñu ngi leen di félicité di leen encouragé waaye ci lutte simple ba tey diggante àll bi ak Adrien Senghor ak terrain gaal gi ak fi nga xam ne mooy stadium Iba Mar Diop lan moo fi xew ñu ne 42 journée moom moo fi amoon ci saison bi nga xam ne moom lañ génn ñaata 2784 combats ci lutte simple moom moo fi amoon ak lan ñu ne 33 promoteurs ñoo ci dugal seen xaalis ñaata lañ fi dugal ci seen xaalis ñu ne 71 millions yi nag ñi nga xam ne ñoo finalu ci li nga xam ne mooy mise bi ki nga xam ne moom mooy jël mise bi day am ki nga xam ne moom lañ daan final da ci am ak ñaari quart de finale yi loolu moo am ci lutte simple di leen sant di leen gërëm ci nekkoon ci wàllu technique bi ci caméraman bi Moussa Thiam di ko sant képp koo xam ne yaa ngi seetaan Pikine Biz nii rek lañ koy defee chaque lundi képp koo xam ne am nga laaj boo xam ne da nga ko am loo koy laaj ci wàllu làmb ngay def 77 def 464 19 17 464 19 17 képp koo xam ne am na looy laaj ci wàllu làmb rek nga laaj ko fi nga